wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi Touba ca kanam kuréel gu am maanaa gu nga xam ne nii yitteem yëpp mooy lépp lu jëmale dëkk bu sell bi ca kanam di jëfe ndigal li fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul bàyyee woon keroog ba muy laaj murid yi kenn ku ci nekk na indi 27 te ku ko mën a fàgguwaale say waajur wala say maam ya jiitu sax nga def ko, ndax dama bëgg ba ëllëgee lépp lu ngeen bëgg a defati ngeen def nii, ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. mbokk yi saa bu Touba ca kanam jógee ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. ñu ngi fii ci Xayra 2 waaye xam ngeen ne barab bi bu ñu tuddee pencum Bay Wàdd toll na ay jamono kenn mënu faa jaar, yoon wa baaxul, ndox ma di ko nangu, oto yu bëri yàqu fa. Touba ca kanam ñëw na fa def fa assainissement fa bisu fa oto Dakar dem dikk ba daan taxaw di fa yabe ay client ba ñoom mënatuñ faa taxaw ndax tali ba baaxul, ndox ma nangu na ko, oto yu bëri daanu fa guddi ak bëccëg. Touba ca kanam ñëw def fa assainissement yemu ca de ba tey def radier ci tali bi nga xam ne tur wi gën a siiw ci Xayra 2 la nekk, waaye mooy guy yu sew. tey ñu ngi fii nag ci jàkkay Sëriñ Fallu, jàkkay Sëriñ Fallu ba tey ca guy yu sew, ngir lan daara tànneef yi nga xam ne Touba ca kanam daf cee fas yéene def ñeent ngir jege askan wi, ngir jàngal ndongo yi, jàngal seeni doom. def gede benn tey Touba ca kanam dellu siwaat na ci barab bi nga xam ne def na fi assainissement, def na fi radier, def fi éclairage public, ndax gis ngeen mbedd yi ni mu leeree. Touba ca kanam tey dellu siwaat nañ fii di fi def daara tànneef boo xam ne dañuy teg xeer wi léegi ci njiital Sëriñ Xambaan mi nga xam ne moom lañ dénk daara yi ci dëkk bu sell bii di Touba. loolu nag mbokk yi day wane ne lépp lu ngeen bëgg rek ak fu ngeen ko bëggee na ne ci dëkk bu sell bi di Touba mën ngeen ko am de, ndax firnde laa ngi nii. quartier bii Touba ca kanam def na fi assainissement, quartier bii Touba ca kanam defar na yoon wi, quartier bii Touba ca kanam leeral na ko, quartier bii Touba ca kanam a ngi fii samp daara joo xam ne bu noppee lu toll ci téeméeri ndaw yu dëkk ci gox bi dinañ mën a ñëw jàngee si fii. loolu nag ñeent la ci Touba ca kanam fas yéene defar. Gédé noppi na ba ñu ngi cay jàng, tey ñu ngi fii mbokk yi. kon xam ngeen ne la sëriñ bi waxoon mooy lii rek de, dama bëgg lépp lu ngeen bëgg a defati ngeen def nii, ndax loolu lépp bu ko Touba ca kanam mënee yàlla ak yéen a tax, yàlla ak seen ñaar téeméer yee tax. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare yéen waa Touba Info Touba ca kanam gépp rek, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi. di wax ne rek li ñu taxawoon na ñëw fii tey moo doonoon teg xeeru ñaareelu daara ji nga xam ne mooy daara tànneef Touba ca kanam, mu bokk ci yi nga xam ne da koy liggéey ci dëkk bi jëm ci wàllu daara. bii nag mooy ñaareel bi, dañ ci tàmbali woon ñu ngi ko defoon ci Gédé, yàlla dogal na noppi na ba ña ngay jàng te yéen ñëwaat ngir sos ñaareel bi am nañ ko kilifa yëpp ak mboolem waa Touba ca kanam yëpp. di wax ne daal day lu am solo, ndax dafa mel ni Touba ca kanam duñ ko tàmbali yàggut, waaye amoon na yeneen liggéey yoo xam ne ñu ko def ci saat ci wàllu alxuraan ak daara, waaye mu toqaat ne kat alxuraanu karim daara yi ñu dimbali am na solo lool, waaye nag doon na gën a baax bu ci taxawale yoo xam ne moom moo koy saytu boppam ni mu ko bëggee. ndax ginnaaw moom dafa ñëw rek ngi indi solution ci lépp, ñu gis ne daara am na ay problème, kon soxla na ay solution. ndax daara yi fii nekkoon muy daara yi cosaan yi amoon na ay problème, yu mujj itam bi daara internet itam ba léegi am na ay problème. ndax boo xoolee daara yi cosaan yi taay bi daana yàgg, daan bind nag di mokkal, waaye taay bi da yàgg, ñaareel ba toppatoo bi mën naa am daana des. bu ñëwee ci daara yi internat yi toppatoo bi mën naa baax, waaye njàng mi dana gaaw boo xam ne bu ànd ak farlu fàtte dana yomb. bi topp tam mooy daawuñ bind, est-ce que bu mokkal faalu ba jàngale ci daara te mënut a bind. loolu nag jàpp naa ne ayib la, ndax bind dafa bokk jàng te ñun ñu dëkk yoo xam ne dañoo bokk ñu dëkk yi gën a siiw ci mën a bind, muy Touba ak Njaaréem. moo tax kon nag nañ jël ñaari modèle yooyu, muy daara yi cosaan yi ak daara yi internat yi, def ko benn modèle mu nekk daara yi tànneef. ñu tànn ñaar yi gën yëpp boole ko, ngir gone gi bu fa génnee mën a am jàng mu am qualité, moo xam mokk na moo xam ko, waaye dina am qualité bu mat sëkk ci li mu laaj ngir bu ñuy jàng alxuraanu karim.
loolu moo waral ñu taxawal daara yi naka noonu ñu gis ne tamit programme yi nga xam ne moo fi nekk ci dëkk bi baax na waaye alhamdulilah Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér moom it mu ñëw liggéeylu programme boo xam ne programme bu excellent la wax dëgg yàlla ndax lii ñu wax lépp ne mooy suñu nammee ci daara ji mañ ci programme boobu ñu kon nañ ko jël dëppale ko suñu daara yi nga xam ne bii dafa day wut ak daara yi parce que daara yi da ngay jàng guddeeg marax bii nag suba ngoon da ngay jàng waaye nag ñu jël ko nag étalé ko ba nga xam ne da nga koy mën a jàng ni nga ko bëggee nga xam ne ku génn ci daara jee doo ko xamee ko génn ci internet wala ko génn ci daara yu ci ci wàllu mokkal ak ci wàllu njàng mu set bi topp mooy tamit ñu gis ne daara yi fi nekkoon ak école yi amoon nañ tuuti jafe-jafe mooy dong bi jàng ci daara ji bu amul tuuti rek ndimbal rek mën naa am complexe ci ñuy jàng tubaab ñu gis ne kon nañ liggéey daara yoo xam ne kenn du ko xamee école wala sax mooy gën a moderne école yi gën leen a rafet ña fay jàngee du sol uniforme yoo xam ne mooy dàq yi sol école yi di dugg heure di wàcc heure ba pare di seet wicc ba pare tamit kenn du leen dóor ñu jàpp ne loolu dana tax nit ñi gën a jubluwaat alxuraanul karim xam ne dëgg-dëgg na Sëñ Tuubaa moom loolu rek moo doon bëgg-bëggam jës lépp ne moom xëy na dañoo dab waaye suñ cosaan moom mooy alxuraan daara yi dañoo bëgg mu dëj Tuubaa gépp fi ñu toll ne jot nañ ci sumb ñeent benn pare na bii mooy ñaareel bi am na benn bu nekk fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir ak bu nekk ci Ndindi bu noppee nag ñoo ngi wax mbokk yi dëkk bi yëpp képp ko xam daal barab ba nga nekk am nga fa barab boo xam ne bëgg nga daara nekk fa tam yell fa te nga bëgg ko liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala liggéeyal ko Serigne Touba ñoo ngi lay tàllal loxo ndax dañoo bëgg daal fépp fu yitte woo ñu def ko ba xam daal lu mu gàtt-gàtt moom bëgg nañoo tàmbale ñaar fukki daara lu mu gàtt-gàtt buñ ci noppee nag tëj ci ay majalis jàngale xam-xam tëj ci ay école jàngale xam-xamu adduna nga xam ne gone yi bu fa génne day mat sëkk day xam alxuraan xam diine jàng adduna lu tax sax du dem ba nekk pilote wala mu nekk ingénieur di tabax équipement yu mag ci dëkk bi tabax buñ soxlaa tabax jumaa ji woo ko muy tar alxuraan di tabax yëpp àdduna ak xëy na lu mën a nekk la ndax gis nañ ñi ko essayé réussir nañ ci seulement rek nag am na tuuti yu ñu ci war a jàkkalaat yoo xam ne ñu ci nekk di ko def gone gi ni ngi fi duggee ci juróom-ñaari at ba fukki at bu ko ëpp duñ ko jël ci te bu duggee bu defee juróom-benn at day génn niñ tëralee juróom-benn at yi mais xale bi bu ñëwee bees ñaari at jëkk yi alxuraan dong lay jàng ndax dañuy bañ xel mi di am da ko jaxase bu demee nag ba xam ne dëgër ba nga xam ne lu mu gàtt àgg na yaasin wala yu mel noonu ñu ko jàngal diine ci làkk bi mu namp tàmbale ko moom nga xam ne diine faaw ñu xam ne comportement la diine pratique la te pratique nag laa ko wax jàngee rek bu ko say cër nangoo rek nga mën ko def ñu tàmbalee ko ak ñoom jàngum olof mi bu ñu demee nag ba xëy na ba mokkal ba am juróomi nga xam ne mu xam na diine baax ci olof ñu doog ko dugal nag jàng majalis programme bi nga xam ne Sëñ Tuubaa la programme moom la programme moom ñu war ko jàng xale yi mu dëkk ci moom bu noppee ñu teg ci jàngum école moo xam ne lépp luñu jàng rek te muy jàng mu Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bépp xam-xam rek bu am njëriñ baax na loolu la waxoon xam-xam bépp bu am njëriñ bu kullum bu mën a fekk yeef yi la waxoon boom xam rek baax bu am rek te amul lor lépp it sa Touba Ca Kanam moo ko jël en charge sëriñ daara yi leen di jàngal waaw lépp suñ daara yi fay jàngale yëpp mooy leen di tànn waaw dañ leen tànn bu mat sëkk ndax da cee bokk ne Touba Ca Kanam ñaari yëpp ngi def formation suñ daara yoo xam nga ci dara te ñu gis na ñu formé suñ daara yooyu am nañ qualité bu baax a baax te tàmbali leen am effet ci daara yi bu baax a baax a baax moo tax sart yi ñu tànnee ki war a jàngale moo doon alxuraan ji faaw mu alxuraan ji mokkal ko wala boog mu miin ko lool faaw mu am maxaariju xuruuf bu baax faaw mu xam tajwiid faaw mu am engagement faaw it nag mu bokk ci noonu waa kër sëriñ bi loolu lépp wax dëgg yàlla sart ci bokk ndax rek dafa mel ne ñëpp lépp a baax waaye nag menn mbooloo dañuy bokk nuñ jëm mooy tax ànd bu mën a neex lu ko mooy rek juyoo mën naa am kon daal sart yi mooy yooyu bi da ngeen ko bàyyi xel ba dafa mel ne sëriñ daara yi du benn sëriñ daara rek ay sëriñ daara yi waaw daara ji nag ñu ko programme bi téeméeri donga juróom fukk jigéen juróom fukki góor bu ko defee ñu def ko rek ñeenti xalqa bu nekk war a am 25 personnes waaye nag ñu xam ne dañoo sàmmonteeg bu baax a baax diine fexe ba séparé jigéen ñi ak góor même jigéen ñi jigéen leen di jàngal góor ñi góor leen di jàngal ñu jàng nag ci nizam bu normal dañuy dugg 8 heures ba mu jëdem ñu wàcc bind ba indi ñii bi ñëwaat 3 heures nekk fa ba 18 heures ñu wàcc loolu daal mooy programme bi amul kenn du fay dara te nag dafay jàngale alhamdulilah dañ leen fay loo xam ne mooy li ñuy fay wala mu doon lu gën ñeneen ñuy fay macha allah liggéey bi du yàgg door nañ liggéey bi du yàgg waaw ñoo xam naa daal bu bëree bëri mën naa ba juróom ñaari weer su bëri ba bëri te bu noppi incha allah bëgg nañoo songaale ñaar ci des ba at mi jeex bëgg nañu ñett yëpp taxaw incha allah rabbi loolu lañ ci bëgg Abdourahmane Diouf nekk chef d'équipe ci entreprise Touba Belel ñoo fi ñëw tey di teg xeer bi
waaw tey xayru daal tànneef waaw di ñaan si yàlla boobu suñu borom kartanal ñu dooleel ñu ba niñ ko bëggee ñu joxe ko noonu mu mucc ayib ci kàttanu suñu borom. ndax qualité liggéey bi ñu leen sas bi mën nga ñu ko tënkal qualité bi. waaw qualité liggéey bi de am nañ yaqin ne danañ ko matale ci kàttanu suñu borom parce que objectif boobu lañ am te fas yéene nañ ci kàttanu suñu borom niñ ko bëggee ñu sottalee ko noonu parce que bëri na liggéey yu jaar yàlla dogal na ko seen borom yi bëggee noonu lañ ko sottalee. ndax liggéey bi dina yàgg ak ñaata temps. waaw liggéey bi la ñoom ñu ngi ko tënk ci 2 weer wante ci kàttan suñu borom bu fekkente ne li nga xam si ni moom la ñuy yittewoo muy jumtukaay yi ñuy liggéeyee amul benn tardement lépp mi ngi ñëw ni mu war a ñëwee ci kàttan suñu borom 2 weer yooyu daan leen ko libéré ci kàttan suñu borom incha allah ci kàttan suñu. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat